déglu leen seen revue de presse ci ëttub xam-xam. asalaamualeykum wa rahmatullah. seen mbokkum taalibe Bàcc Masamba moo ne waat saraax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse maanaam li gën a festey ëttu yéenekaay yi di ko ànd nag ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacké te sëñ Gédé Sylla jiite ko ñëpp gën leen a ràññee ci wàllum firi gént ouverture maanaam ak protection maanaam lu la aar ak lu la ubbi ak sëñ Abdou Mbacké borom jaaro yi Assane yaakaar naa war dañoo mën a ubbi kon la gën a fees tey ci ponk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa groupe ëttub xam-xam seen mbokkum taalibe Bàcc Masamba moo ne waat sarax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse maanaam li gën a fees tey ci ëttu yéenekaay yi tombe ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai 2022 di leen fàttali ne nag tey day bisu fête Pentecôte la moo tax li gën a fës ci yéenekaay yi benn rek lañ ciy joxe Sénégal mooy triste nouvelle maanaam faatu googu nga xam ne fukki liir ndeysaan gaañu nañ ci fële ci hôpital Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane ca pédiatrie bi ñoom ñuy fukki liir yooyu ak benn yëpp ñàkk nañ ci seen bakkan ci lakk gu fa am muy lu tiis di naqar loo xam ne nag ñëpp a ngi koy ñaawlu ba ci président de la république sax daf na ci benn communiqué ministre beeg ñëpp daal daf ci communiqué waaw ñu ne dogalu yàlla la nag xam nga Sénégal moom lépp lu xew ñu ne dogalu yàlla la waaw yàlla moom lu mu jël rek xëpp ko wante li ñuy wax négligence ak matériel boo xam ne tamit baaxatul vétuste lu ci bëri nag loolu moo koy indi. waaw muy triste nouvelle daal maanaam daal xibaar bu tiis a tiis waaw moo tax suñu revue de presse bi tey moom ci Sénégal loolu dong lañ ci wax di jaale ndax njaboot googu yëpp seen yaay yeeg seen papa yeeg ñu ñàkk seen liir yooyu yëpp ñu ngi leen koy jaale yàlla xare leen àjjana barke Seydina Mohamed barke Cheikhul Khadim. ñaareel bi pàcc bi mooy ci international la maanaam ci Afrique sax la biir Afrique la. ñu ne Gambie moom gouvernement bi nee nañ ils sont prêts à juger Yaya Jammeh waaw nee na Yaya Jammeh bi fa nekkoon président de la république te Barrow remplacé ko mu nekk fële ci république bu Guinée équatoriale ñu ne daal nee nañ danañ ko juger daal ak juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne ñoom la àndaloon parce que daal li mu doon def crime contre l'humanité la nit ñoom fa doon boobu ñoom ñëpp yoon daal loolu daal mënuñu koo bàyyi mu sedd. ñaareel bu poñ bi ñu fële ci république démocratique Congo la ñu ne d'intenses affrontements entre l'armée et les rebelles du M23 signalés à Kimumba près de Goma waaw foofu moom république centrafricaine boo gisee mu gën ñooy intéressé parce que su casque bleu sénégalais yi dañ faa nekk moo tax waaw di saytu lépp lu fa nekk maanaam di àtte xeex ba entre armée ba ak rebelle yu M23 yooyu ñuy wax waaw ñu daal xeex ba takkar naa seen lool yàlla ci yàlla def ndox mu sedd. ñetteelu poñ bi nga xam ne ci la ñuy ndar bu Afrique bala ñoo ndar képp xibaar yi mooy tentative de coup d'état déjoué au Mali flou total sur la procédure judiciaire waaw Mali googu nag bu ngeen ko seetloo coup d'état moo fa bàyyi ñi fa nekk nii moo leen fa indi léegi nag beneen coup d'état nag ci seen biir nag moo amaatoon wante nag mu jullu sa at ba nga xam ne militaires yi daal nee nañ ki fa war ñi doon def coup d'état bi daal ñu leen fa bëggoon jóglewaat daal ay nit na ay samba boy yoo xam ne daal maanaam lu mel ni occidentaux yi réewi tubaab yi daal ñoo leen gemm pour ñu daane leen waaw coup d'état sur coup d'état moom kenn mosu koo gis daan nañu wax nag nañ celui qui règne par les armes périra par les armes maanaam képp koo xam ne nag nguur gi ay fetal la ko jëlee ay fetal la ko fay jëlee moom moo ko fa dugal ay fetal la ko fay jëlee moom tamit. waaw fi ñu nar képp xibaar yi di Mozambique ñu ne décapitation et enlèvement des femmes dans le nord-est ci Afrique monde Afrique des fiers guerriers ci Afrique da yaakaar naa ne pour ñu développer dina metti waaw ndax Mozambique gee dëggat ñu ne nag jigéen ñi moom dañ leen di enlever maanaam sàcc leen foyee leen daf leen lu leen neex ba pare dagg seen bopp loolu daal def loolu moom xam nga ne moom du développer mu réew. waaw ki leen ko doon defal di seen mbokkum taalibe Bàcc Masamba àndoon ci ak
cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacke te sëñ Gédé Syllé jiite ko ak sëñ Abdou Mbacke borom jaaree Assane yaakaar naa ne tey moom fii la xibaar yi di yem ndax tiis boobu am foofu noonu ca Tiwaawoon di fukki bébé yooyu liir yooyu ñàkk seen bakkan kon nag yal na leen yàlla xaree àjjana te yeexee ñu jërë ngeen jëf